الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر بقي درس المرشد المهين بي dellu si na muy ibnu asir bi ñi ngi woon ci buntab xaj waxoon na la ne xaj farata la benn yoon ci sa dund bi ay ponkam nag mu ne duñ ko jangee deret ponk yooyu junjaloon nañ la ko waaye leeralu luñ la ko woon nag xam naa dañ fàtte woon ba tax leeralu luñ la ko junjaloon nañ la ko ci tënk muy li ta sa wa laam gi mooy lixraam mooy xarmal bu yàqoo xaj ga yàqu na xanaa déwénati ak wët ak ifaada tawaaful ifaada tawaaf nag ñett la wala ñeent la sax waaw tawaaful qudum ak tawaaful ifaada ak tawaaful widaa ak tawaaful tatawo tawaaful qudum mooy wët gi ngay njëkk a wët ci Makka tawaaful ifaada mooy wët gi ngay wët ci bisi tabaski bi tawaaful widaa nag mooy ba nga jeexale xaj di tàggu mag kaaba gi pour ñibbi tawaafu tatawoo nag mooy fig yaa ngi Makka rek di wër kaaba gi bu la waxtu wala neex bu la neexee sax bis bi nga wër ci kaaba gi ñetti yoon wala ñeenti yoon wala lu la neex lu la soob loolu mooy tatawoo waaw wax nañ la xarmal ak tawaaful ifaada wët yooyu yëpp nag bi nga xam ne su yàqoo duñ ko jangee deret xanaa déwénati yàqu na xaj ga yàqu na mooy tawaaful ifaada bi ñuy def ci bisi tabaski bi ak dox safa ak marwa moom itam ku ko bàyyi ko su yàqoo déwénati waaye xaj ga yàqu na ak wuquufu arafa muy li ta sawa giñ tënkoon te fàtti leen ko woon a leeral kon loolu mooy ponk yi nga xam ne soo ko bàyyee ci xaj ga yàqu na xanaa déwénati waaw mu xam ay waajibaat yoo xam ne nii itam nag soo ko bàyyee danga koy jangee deret waaw xam na ay waajibaat yoo xam ne soo ko bàyyee danga koy jangee deret mooy tawaaful qudum tawaaf gi ngay njëkk a wët googu su yàqoo man nga ko jangee deret ak jokkale dox safa ak marwa ak tawaaf maanaam sooy jógee ko ci wër rek dal di ci teg dox safa ak marwa kooku itam soo ko bàyyee danga koo jangee deret ak dox safa ak marwa ak tànk su fekkee da nga am ngànt ba mënuloo dox soo waree wala ñu xenu la danga koy jangee deret ak ñaari rakkaa yi nga xam ne itam danga koy julli ci tawaaful ci boo tawaafee ba pare boo wutee ba pare ñaar rakkaa yooyu ngay julli ci maqaama Ibrahima ñaar rakkaa yooyu itam soo ko bàyyee danga ko jangee deret ak wàcc Musdalifa nag wàcc fa da ngay wàcc ànd ak say bagage waaye bul wàcc rek waraat loolu du doy da ngay wàcc ànd ak say bagage sooy waraat waaye foog nga wàcc Musdalifa waaw fanaan ay guddi ca Minan muy ñetti fan di sànni jamra kooku itam ko bàyyi danga koo jangee deret foog naa foofu lañ mujjoon a jàng yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis xaj nag farata la alquran digle na ko walillahi ala naasi xajjul bayti yàlla wax na loolu ci alquran kon xaj farata la yàlla digle na ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne alxajju xajjaani xajju kahbatal mabani wa xajjul kahbatat tadaani fa man xajja kahbatal mabani ataytuhu qufraani fa man xajja kahbatat tadaani rafaatuhu alxijaaba xata yaraani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xaj ñaar la xaj néegam yàlla buñ tabax ba mu ne képp ku ko def yàlla dana la xuññil maanaam dana la jox njëgalam maanaam yàlla dana la may njëgalam beneen xaj bi mooy xaj néegam yàlla bu jege ba mooy néegam yàlla ba bi nga xam ne
mooy néegab jege yàlla daal néeg bi nga xam ne mooy néegab jege yàlla yonent bi mu ne képp ku ko xaj yàlla dana la yëkkatil kiiraay sa digganteeg moom ba nga gis ko kon lii lañ bëggoon a leeral rek ci darsu bi passé woon kon xam naa tey ñi ngi dalee ci ihraamu miqaatin fa sulxulayfa li tayba li saami wa misra al juffa qarnun li najdin saatu irqin lil iraq yalamlamul yamani aatiha wifaaq tajarrudun min al maqidi talbiyatun wala talbiya wal xalqu ma ramyil jimaari tawfiya darsu bi nag xam naa ne foofu la ñu waroon a xem rek waaw waaye comme naa ñu xemale ko foofu rek ba beneen yoon incha allah waxoon na la ne yi nga xam ne ku ko bàyyi dañ koy jëngee deret ci lañ nekk ba tey tamu ni ihraamu mi xaatin ak xarmaluwaay mi xëy ku ko bàyyi dañ koy jëngee deret waaw mi xëy mat na ñeent barab yi ñuy xarmalee mat na ñeent ku ko bàyyi dañ koy jëngee deret mu ñëw nag xamal la barab yi ñuy xarmalee fa sulxulayfa xarmalukaay la li Tayba ñeexal na waa Tayba waaw waa Tayba mooy waa Madinatul Munawwar sulxulayfa la ñuy xarmalee moo tax nag foofu la yonentu xarmalee woon moo gën ci xarmalukaay yonentu sallallahu alayhi wa sallam sulxulayfa la xarmalee woon moo tax boo amutee gox boo jógee koo sax pour bëgg a xarmal li gën mooy nga xarmalee ca sulxulayfa ndi ni yonent bi foofu la xarmalee woon li Tayba li saam mi aji nekk la ñeexal waa saam wa misra ak waa misra te mooy waa Égypte ak Maroc ak Sénégal ak Gambie lii soxu Afrique sowu jant yëpp fa ñooy xarmale al juffatu mooy juffa ñëpp juffa la ñuy xarmale xarnu xarmalukaay la li najdin ñeel na waa najat fa ñuy xarmale mooy saatu xarnin saatu xirqin moom itam xarmalukaay la lil iraq ñeel na waa iraq waaw waa iraq ak waa iran ñëpp saatu xirqin la ñuy xarmale ak la xiw la leen wër yalam lam moom it xarmalukaay la al yamani ñeel na waa yaman fa ñuy xarmale mooy yalam lam aatiha aji dikkeexam moom mii xëy ci wudut mii xaam wi faa xan cig dëppoo wi faa xan la nag woy wi moo ko xàttanu moo tax mu def wi faa waaye wi faa xan cig dëppoo la ci xàtteb grammaire waaw ki nga xam ne dafa jógee ko ci beneen gox ñëw Màkka fa gox booba di xarmale foofa lay xarmale waaye du wax ne fa ma dëkk fa ñuy xarmale foofu lay xarmale comme par exemple nga nekk Gambie wala nga nekk Sénégalais waroon a xarmale juuf fa nga jóge ko Amérique wala nga jóge ko Europe fa Amérique di xarmale wala fa Europe di xarmale foofa ngay xarmale waaw moo tax mu ne la aatiha aji dikkeexam moom miixama ci mudut miixaam wi faa xan ci dëppoo tajarrudun ak raflew moom it ci malaan yu ñëw minal maqi ci tukkee ci malaan yu ñëw moom itam ku ko bàyyi danga koy jangee deret talbiyatun ak labaykaw ba nga xarmalee di wax labayka soo bàyyee labayka boobu itam danga koy jangee deret wala xalqu ak watu ba nga xajee ba pare nga watu kooku itam ku ko bàyyi danga koy jangee deret maharam yil jimaari ànd ak sànni jamra ak fam ñetti fan ca minan di sànni jamra bis bu nekk ku ko bàyyi moom itam danga koo jëngee deret tawfiyatun lii de ak mat la ci yi nga xam ne ku ko bàyyi danga koo jëngee deret kon darsu bi foofu la xem waaw di ci dajeeg sawaab yal nañu ko yàlla jox xanaa yi gën koo leeral rek kanaa mu gën a leer wax na la ne ihraamu mi xaatin xarmaluwaay mi xëy fa sulxulayfatu ak xarmaluwaay mi xëy ngi wax sax ihraamu mi xaatin ak xarmaluwaay mi xëy ku ko bàyyi danga koo jëngee deret fa sulxulayfa li Tayba ñeel na waa Tayba te mooy waa Madinatul Munawwara li saami aji nekk la ñeel saam
wa misra ak misra al juffatu juffa la ñu xarmale qarnun saatu qarnin xarmalukaay la li najjin ñeel na waa najat saatu irqin moom itam xarmalukaay la lil iraq ñeel na waa iraq yalam lam xarmalukaay la al yamani ñeel na waa yaman atiha ajjiti kéexam moom miixama ci mudut miixaam wi faqan ci dëppoo da ngay dëppoo ak miixa ma nga ña nga àndat seen miixa dëppoo wala ak ñoom ci seen miixa waaye bul wax ne fa ma dëkk laay sànnee jamra fa may dëkkee laay fa ma dëkk fa ñuy xarmalee foofu laay xarmalee tajarudun ak raflewu minal maqiiti tukkee ci malaan yu ñëw moom itam ku ko bàyyi da nga koo jëngee deret soo yu xarmal sol malaan yu ñëw wala nga sol sang dañ koy jëngee deret talbiyatun ak la baykawu ku ko bàyyi da nga koo jëngee deret wal xalqu ak watu maharamihil jimaar yi ànd ak sànni jamra tawfiyatun lii de ak mat la ci yi nga xam ne ku ko bàyyi da nga koo jëngee deret bi ci dajeeg sawaab yàlla ñu ko yàlla jox li ci leen jumtu yàlla jigal ne ko jëriñal xam-xam ji fele yàlla ñu ko yàlla doon